يالله بالمصطفى سنديدي يالله وبخليلك إبراهيم يالله. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngeen di abonné tey seen vidéo bi Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco Kër Bamba Imo ASS. mbokk yi soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel nga soxla tente muy bâche wala nga soxla chaise ay décor yu taaru te am solo ay tapis rouge yu taaru lool. mbokk yi Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement jokkool ak Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardenage fii ci Sénégal nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel jokkool ak ASS soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégalais yi rek moo ko tax a jóg. mbokk yi jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi 77 339 88 55 77 339 88 55 ak Touba Mbella TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما صلاة وسلام وبركة تقود بها للشيخ الخديم الخائل الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. mbokki jullit yi mbokki talibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam te di leen ziyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa sunu borom dëgëral ko te yàggal ko fi ba mu mot li ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul tam ànd kook mbooleem njabootu Serigne Touba gépp mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak talibe yi. mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV nu fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu beneen jotaay ci sunu émission bi nga xam ne moom la ñu duppee waxi sëriñ bi ci tuub wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne yéen way gëm ñi yéen ñëpp na ngeen tuub jëm ci seen borom subhanahu wa taala. loola day bu ngeen ko defee xëy na ak texe dana ci juddoo. Sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaaralahu nee na doomu adama yaar képp la am yéene ak tuub. li baax bu fekkee daa bari ba mënee futa def lépp na ngay def la nga man la ca des nga di ko yéene. boo ko defee ñu defal la nga yéene niki la nga def muy la nga jëf. li bon itam bu fekkee da daa bari ba mënee futa bàyyi lépp na ngay bàyyi la nga man la ca des nga di ko tuub. boo ko defee danañu ko far te lépp lu ñu far ak lu ñu bindul
ñoo yem wér na loolu dafay jàngale ne nit ki bis bu yàlla sàkk war nga di yéene ju baax waaye bis bu yàlla sàkk it war nga di tuub jëm ca sa borom subhanahu wa taala li nga xam ak li nga xamul. Sëriñ Tuuba qaadalahu allahumma axtaaralahu nee na képp koo xam ne dañu koy jëmale ci lu amul njariñ ginnaaw tuub gu sell mi ngi mel ni ku wàccu ba noppi ñu lekk loo ko ki nga xam ne dañu koy jëmale ci lu amul njariñ wala lu xaram wala lu ñu sib ginnaaw tuub gu sell mi ngi mel ni ku ñuy lekk loo ay xel wala ay jiit. Sëriñ Tuuba qaadalahu allahu maxtaara lahu tekke ne bu leen ku baax woowee ci ñam bu baax na ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekk loo am waccu wala ay xel wala jiit bu leen ko nangu. wér na loolu dafay xamle ne nit ki saa bu la nit woowee ci jëf ju baax na nga dem ànd ak moom ci jëf jooja waaye saa bu la nit woowee ci loo xam ne yàlla gërëmu ko ak ku mu mën a doon ak nu mu mën a sant ak fu mu mën a bokk bul ko ca wuy ji mukk ndax boo ko ca wuyjee yaa ngi mel ni ku ñuy lekk loo am waccu wala ay xëli sawara wala ay jiit te loolu dara jigu ci boroom ki nga xam ne moo koy lekk. kon mbokk yi bu nu wéyee di déglu ndigalul Sëriñ Tuuba xaadalahu allahu maxtaara lahu danañu mën a topp lépp lu suñu borom di digle waaye danañu mën a woon ginnaaw lépp loo xam ne suñu borom daf ko tere ndax moom sëriñ bi ci loolu rek la nekkoon ba tax mu waxoon ne sama borom lépp lu mu ma digal def naa ko musuma def benn yoon lu muy tere te lu mu dogal neex na ma wallahu aalam. mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg ci sunu beneen jataay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ak Touba Mbella TV Serigne Malick Ndiaye soldaaru Serigne Touba bi borom kër Bamba Déco kër Bamba Imo ASS mooy ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi waxi Serigne Touba Cheikhul Khadim ki koy amal di Serigne Cheikh Ndiaye Gana li ko dalal lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi danañ ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi fii ci Touba Mbella TV. خليلك